ci tarixa bi lépp loo bëgg ci tarixa bi am nga ci lijaasa tey ñu dem noonu la demee ci sëñ Abdou Aziz Al Amin nga xam ne tey ñun ñëpp muy man di Mam Ahmedine sama mag di Pape Sall suñu rek ñun ñëpp moo ñu tudd ci clinique Pasteur ndeysaan nekk suñu lépp nag yàlla dogaloon moom mu nekk suñu buntu dëgg la ndax góor gi ci moom la jëlee tarixa bi moom la ko mag ñi boole baayam di Pape Amadou Sall moo yëkkati seen loxo moom sam Pape Dout Sall sam Papa Grand Sall sam Pape Amadine Tako sam Papa Asmalik Sall ak sama bàjjan Ndeye Mariane Sall yóbbu leen ba ci sëñ Abdou ne yaakaar laa am ci ñoom dénk naa leen ko ñu dem ba yàlla dogal ci wàllu dawaayir sam papa la ci yàlla sédd mu am njaboot boo xam ni mag ñi dénk nañ ko ba yàlla ni mu doxalee sos journée de prière sëñ Abdou ànd ak moom pendant plus de 27 ans nekk ak moom ci dawaayir yi ànd ak góor gi ci lépp fépp gu góor gi daan dem boo geesoo gis góor gi ndax taxawaay bu mu doon am ba ci jàmmalaay mu nekk suñu lépp man maa ngeeg yére yi nga xam ni sëñ Abdou jox na ma ko ay yéreem yoo xam ni tey góor gi bi muy génn àdduna di sëñ Abdou Aziz Al Amin dafa jël ay yére yu bëri ci ay yéreem jox ko sam pap ba pare ne ko nag na wiiri jaaree ci beneen porte bi bu ko kenn gis te yére yooyu ba léegi ñu ngi ci ñun di ko fett maa ngi fàttaliku en 2012 yére bi ma sama maam sëñ Abdou njëkk a may yére baa ngi ci woon ba léegi pour wax la dina am na soo xam ay symbole la kurus bii ma yor nii laxa saayo ko ci sëñ Abdou la jógee sa maam Abdou ma ko may keroog ba may jël tarixa bi ci kurus gii laa jëlee tarixa bi pour wax la ni tey nekkoon na buntu ci góor gi nekkoon kilifaam moom itam mu def ko kilifa mu nekk léppam keroog bi sëñ Abdou Aziz génne àdduna gis nañu sëñ Alioune Sall ci benn melokaan boo xam ne jour boobu ñoo àndoon ci waawan mais jour boobu laay doog a gis góor gi nekk ci benn xaal goo xam ni maa day taali affaire bi nag jàpp ko ay fan yoo xam ne nii tabaarkallaahu di fàttali ko waaw ñu sekkoon lu bëri fekkoon nañ lu bëri ci jàmmalaay tey da daan bàyyi am na année boo xam ni góor gi dafa sëñ Abdou dafa jógee aéroport rek ak ay bagage am noonu la wàccee ñëw jàmmalaay dafa jóge aéroport ñëw jàmmalaay ndax bëgg woon tardé journée bi am na at boo xam ne fii journée bi dafa tombé woon ak nawet ñu ne nañ def fatiha ñett peer salaatal fatiha jokko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fas yéene ubbi jotaay bi ci ñetteelu peer salaatal fatiha bi ci la tawee taw gu metti ba sëñ Abdou dafa ne comme que ñaan ba nangu na nag nañu ñaanalante ba déwén ak jàmm noonu la sëñ Abdou génneeti ci tànt bi ak taw pour wax leen li ko sëñ Alioune Sall jaraloon te dafa yemale woon ñëpp nag moom sëñ Alioune Sall dafa yemale woon ñëpp am ak moom ñëpp noonu la demee woon ci ay bàjjanam bàjjamee Zeynabou Sy nga xam ne mooy turandoo soxna Zeynabou Sy c'est mii toog bàjjan Zeynabou Sy sëriñ Babacar Sy ko jur mu nekkoon xaritam nekkoon wëllëreem sama bàjjan sama maam Zeynabou sax laay wax ak sama maam mu xayri si borom waañ bi la même chose sama maam Fassi bu maam Mansour ba sama maam umu bii tekk fii ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ba ci sama ñoom maam Safiyatu si bu sama maam Pape Maodo si ak ñoom maam Fat si bu maam Habib ñoom ku ci nekk bi góor gi génne àdduna da ngay foog ni yow képp la góor gi sekkaloon ak yow relation ak demlante kon loolu ci tënk mën nañ koo wax na fekkee nañ ko mu nekkoon borom taxawaay nag borom jàmbaar ku dem ba bàyyi sa salaire bàyyi sa liggéey SONES nu mu neexee woon salaire gu baax la fa amoon mu nekkoon fonctionnaire yoroon nekkoon à la trésorerie nationale képp ku daan dagg salaire ci Sénégal góor gee la daan fay mu bàyyi lépp ndax mission maamam neexu ba neexu waaye am na jeexantal te ñu ngi ko ci sant bu baax loolu laa mënoon wax ci tënk daal ci sëñ Alioune Sall sëriñ bi comme